fièvre bi kat fièvre bi doyna war ndax fièvre bi bobu ba légui nit ñang ci ciow ñong ci wax ñun dal ñongi fagaru dal ñun bu yegge na def odise wa raxasu ba set ha di ñaan yalla rek yalla musu ci yalla ñu ci mëna dimbali sim tonni amna 65 ans coronavirus bi deug na jaaroon na fi mais bi mom dafa accélérer bi mu gëna metti mom li am reen ji musul am parce que ni muy duggé mo gaaw da coronavirus metti na deug nañ ko gussaguñu ko nak wa ñu koy deug légui nak ñoo ngi protéssu di wut lu ñaar njabot gi non nak no nga ñaan Macky Sall ak commandal mu jappalé ndax ñun amuñu doolé li lañu yakkar kon nak Macky Sall na do xay matu kayam dimbali ñi nga xamni ñom la fièvre bi dal yalna yalla defal leen tawfiq wacce ko non ñi mu dalagul itam nu maytu di def lu set di raxaso ndox ak sabu di def ordu sewal di maytu lu salti man lan lay fagaro damay bu ma wété damay tuddu ay turu yalla rek di muslu ci lu bari ma tuddu turu yalla man instant bi maskay bobu non daf may déranger dal daf may déranger munumako def lolou motax munumako def prévenir coronavirus bi la parce que lu ñepp ne baxul dang kay télé fagaru bala muy yexi bo yoré sa gel yor sa masque nak yalla man na la ci musal motax gis nga sama masque bi sumay xey dama raxa so ordu sewal sama jappé ci ba paré dama raxa so ordu sewal diko def diko sant sama njabot ñi ñew ci marché bi ndugu ci itam nañ ñu bayyi xel xamné ñu itam né né protéso bu ñu ñew ñamit nañ ñi def ñom xamné fièvre bi mom né nañ ci ngelaw lay joggé tamana na dal ku né yalla nti yalla musa ci mbolo mu jindit na ma wal mais man dama am sama ngëm ngëm rek wul né man fièvre bob dal du yexi ci man lool motax dal ma baña protéso yoy non mais fièvre bi tamit war nañ sé wax ñu ar dem ci juma jang kamil bu jéré sax ñu def lu nekk sun mag ñu bax ni astaghfirullah ñu jégalu yalla li gina fièvre bi ngay gis ay baxaru bëré moko waral wala maska yo ku ci mëna dimbali ci marché bi tamit mu bax ku ci mëna dimbali mu bax ndax fi ñun gis ñu kenn ku ci dimbali ndimbal mi dal ëségul fi dal te ngeet marché parce que ñi nekk marché une fois ñu jaay bu ñu jaay nit ñi duñu lek wa kon nak il faut ñu ñëw ci marché bu au moins bok distribuer gel yi ak masque yi sax ci jaay kat yi bok